I hate to say this but bëgguma di waxee nii mais ku fi toog di xoole ba ñu rey la yaay perte ku ci nekk da nga jël say responsabilité man bokkoon naa ci ñuy wax gars yi nañu calmer parce que borom caq day moytu borom baatu neen ñoo moomee vent ñoo téye nguur gi mais lu ëpp tuuru attaqué nañ ñu fi ñeenti yoon attaqué nañ ñu fi Baobab ma ne booy yi def leen ndànk ñu attaqué ñu Koungheul ma ne def leen ndànk ñu attaqué ñu Baobab ma ne def leen ndànk tey Saint-Louis lu ëpp tuuru ku ci nekk jëlal say responsabilité parce que mënuñu fee nekk tenir en otage 3 ans dëkk bi Macky Sall mi nga xam ne moo leen ëppoon doole yoroon armée dépensé 45 milliards d'armement ñu tenir ko en échec ba mu daw génn dëkk bi tey. voilà pour ñu ko def voilà les dégâts. naa ci de joxe naa feu vert képp koo xam ni panel yi ñu nekkoon képp koo xam ne da nga ma doon suivre ma lay calmer ne lañ def ndànk def jël leen seeni responsabilité kooku maa ko wax auparavant maa ci nekkoon naan non nañu def ndànk patati patata parce que xam nga rek di dawal yërmande mais comme demee na nii non œil pour œil dent pour dent la jël leen seeni responsabilité you know what to do guys xam ngeen li ngeen war a def kenn du leen ko wax ñun kañ lañ nekk ay góoru yaay mooy ma ñeex kañ lañ nekk ay défaillant ba suñu moroomu góor di ñu jàpp di ñu toroxal ba campagne bi commencé ba léegi ñu ngi ñuy toroxal maa leen doon calmer nag man jox naa leen feu vert gis naa message yi Sankara Mbaye may leen dem leen man maa leen ko wax gérer leen ko à votre manière nag gérer leen ko parce que ñii yaakaar naa ni dañoo fàtte ñun ak Macky Sall fii moo leen ëppoon doole gën leen soxor gën leen a métti jënd arme 45 milliards d'armement renforcer police renforcer gendarmerie renforcer armée ñëpp seetaan ñoo ak moom Macky Sall di ñu toroxal te teewul dañoo xeex ak moom ba tëbal ko mu génn dëkk bi léegi nag gars yi xamala la nañ daje ci panel yi nañ daje ci panel yi nañ daje ci panel yi léegi man maa ngi dem nii nañ daje ci panel bi